asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 bu ko defee rek xam naa tey ñu door seen émission boo xamante ni ñu ngi ci première numéro bi xam naa jàkkaarloog ak koo xamante ni kenn dootu ko présenté fii ci commune Notto Gouye Diama ci taxawaay boo xamante ni am na ko comme ni ñu ko waxee rek émission bi jataayu ndaanaan lay tudd kon yaakaar naa képp kun fi dala rek faaw da ngay nekk ndaanaan. Incha allah kon ñu am tey Djiby Diaw dëkk fii ci Notto Gouye Diama nekk responsable politique waaye itam nekk responsable parti PUR fii ci commune Notto Gouye Diama kon dañuy dugg rek direct asalaamaaleykum sëñ Djiby. waaw waaleykum salaam kilifa gi d'abord maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar di nuyu sa mbokk ñi nga àndal ñëpp ci liggéey bi di nuyu waa auditeur ak téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñooy saafo Mawahibou TV 221 ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen ziar di nuyu àdduna di nuyu askan bi ñuy déglu mais rawatina commune Notto Gouye Diama dans l'ensemble ak diaspora bi nga xam ni vraiment dañuy suivre lu bëree bëri ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi ziar ñëpp sa waay. jërëjëf Serigne Djiby kon dafa mel ni présentation bi am na solo waaye buñ bëggoon wax Djiby maanaam pour Djiby xamle boppam rek maanaam kan mooy Djiby buñ ko laajoon lan nga ñuy tontu. waaw merci question boobu moom question bu am importance la je pense que xëy na comme ñi ñuy seetaan comme ni nga ko waxee ñi ñuy seetaan bëri na au delà de la commune de Notto Gouye Diama mais dañu am ñeneen ñoo xam ñu ngi ñuy suivre mais ñi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo fii ci commune Notto Gouye Diama ragal naa ni ku leen joxoon kayit bi war nañoo mën a bind ci Djiby Diaw. Djiby Diaw dafa nekk benn jeune boo xam ni d'abord dafa nekk benn jeune boo xam ni taalibe la kilifa gi nga may ma occasion ci émission bi ma daaw ma ko def nag ci ay émission mais ma nuyu sama kilifa sama responsable moral sama chef de guerre sama patron ak sama président du parti muy Seydou Mouhamadou Moustapha Sy boo xam ni tey wax dëgg yàlla dañu am ci moom cofeel mu nekk suñu kilifa ak suñu capitaine Mame Cheikh ak chef de brigade Mame Babacar maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu képp koo xam ne rek Moustarchidine nga ak Moustarchidaty. Djiby Diaw dafa nekk benn ndaw boo xam ni dafa dugg ci politique en 2017 ci mën nañoo wax nag ci mbaaxu yàlla ak yonente bi mais nag ci suñu ndigalu kilifa muy Serigne Moustapha Sy yàlla dogal ñu joxoon ñu un parti politique ñu ñëwoon fii ci commune bi doon ci liggéey muy parti PUR. durant bi ñu duggee ci politique nag non seulement dañu am un parti PUR mais dañu nekkoon koo xam ne aussi tamit dañu demoon comme yàlla dogaloon nañ ñu jotoon a jàng dañu dem ci li ñu jàngoo ñu gëstu ci ñi bi ñuy nekk ci banc yi di jàng dañoo waxoon ni politique c'est l'art de bien gérer les affaires de la cité. bi yàlla dogalee ñuy dugg ci politique nag dañu gënoon a focaliser aussi tamit ci commune bi nga xam ne moom la ñu bokk muy commune Notto Gouye Diama. ñu taxawoon nag ci l'art de bien gérer loolu doon ci liggéey. xëy na nag bari na lu bëri loo xam ne mën nañ ko ci commune bi ba jusqu'à présent def nañ ko mais mën nañoo wax daal ni Djiby Diaw dafa nekk ndaw loo xam ni day yëngu ci politique mais en même temps aussi tamit dafa nekk ndaw loo xam ni dafa nekk avocat commune Notto Gouye Diama ngir yàlla commune bi nga xam ne fii la ñu bokk parce que fu ñu mën di dem ci Sénégal dañu naan Notto la ñu dëkk te mun ñoo defar Notto te duñ defar commune bi moo tax bi ñu duggee ci politique ñu xam ne ñun ñooy avocat askan bi ñu war a mën a am occasion mën leen a xeexal fa seen kàddu àggul ñu àggale fa seen kàddu fa seen loxo jotul ñu àggale fa seen loxo fa seen tànk mënul dem ñun ñu dem fa moo tax bi ñu taxawee dañu gën a focaliser wu ci commune Notto Gouye Diama gën koo xeexal mais nag ci suñu bannière parti muy parti PUR muy parti de l'unité et du rassemblement parce que ñun kilifa gi ñuy wakkat bi ñuy dugal ci politique daf ñoo jàngal ni politique dafa mel ni soldat bala nga koo jox arme naa ko demal xeex da nga koy former ba pare soo ko former ba pare nag faneen foo ko mën a yebal ci mission boo toogee sa xel day dal moo tax ñu tey bi ñu duggee ci politique ba léegi li ñu gëm mooy xeexal askan wi mais xeex boo xam ne ci principe xeexuñu pour xeex nii politique ñu pour politique gu seen nii non non bi gars yi def ni business bi non non dañuy politique su ci côté ban l'art de bien gérer les affaires de la cité ku ñuy gérer nag mooy buñ ko doon wax ci olof mooy ñoŋal ak aar kuy ñoŋal nag ak di aar façon bu nekk nga mën a ñoŋale mais façon bu nekk nga mën a aaree kon nag foog naa ni ci question boobu daal Djiby Diaw loolu la ci cadre bu ma mën a présenter beneen bi si topp nag may nekk xale juddoo ci dëkk bi yaroo ci dëkk bi war leen a am foo xam ni carrément war naa faa mën a participer ci doxinu commune bi moo waral ma gën a dugg foofu di ci liggéey mais nag bu weesoo loolu aussi tamit ay njaboot la ñun ay taalibe la nag xam nga ay Moustarchidine di ñaan yàlla nag yàlla def jàmm ci réew mi. amiin jërëjëf Serigne Djiby kon am na solo kon daal Djiby Diaw fay xañ na foofu sax fi noonu waroon njëkk di nuyu bu baax Serigne Moustapha Sy nga xam ni moom it macha allah kun am respect ci moom ngir taxawaay boo xamante ni am na ko ci réew mi waaye loolu wax guleet ndax ku wax way juróom ba Serigne Cheikh Ahmad Tidiane ci Al Maktoum yal na yàlla yokk leeram kon day mel ni taxawaay bi mu taxaw rek la mën a taxaw kon daal dafa mel ni Djiby Diaw dafa dugg ci politique waaye pas politique business moom dafa ñëw rek ngir nekk soldaaru askan bi
xeex ngir réewam waaye rawatina doore ko fi nga xamante ni rek moom moo di commune am di commune de Notto Gouye Diama. kon ji bi mënuñoo bañ a wax itam bala ñoo dugg ci waxtaan bi dëgg-dëgg taxawaayu PUR muy parti de l'unité et de rassemblement fii ci commune Notto Gouye Diama maanaam jamono ji fan ngeen toll ci mbiru waajal élection yi ak candidat bu bees bi yan activité daal ngeen toll jamono ji après parrainage yi avant ak waajtaayu élection yi. waaw comme ni nga ko waxee rek xam nga taxawaayu PUR ci commune Notto jàpp naa ni 2017 bi parti bi judduwaatee 2017 ba léegi taxawaayu PUR musul dañ ci commune bi bari na lu ñu initié bari na loo xam ne ci politique bu amee ci commune Notto PUR moo ko fi njëkk initié def ko fi moo xam en commençant 2017 ba fi may waxee à nos jours bari na activité politique yu mii noonu ñu ko daan def ailleurs bu amee ci dëkk bi PUR moo ko def PUR nag taxawaayam en commençant par le président du parti ba ci secrétaire bi muy seex yu mag ñeneen ak ñeneen seen taxawaay ci réew mi musul dañ mais fii ci commune Notto tamit musul dañ xëy na nag instance politique day am parce que ñun Serigne Cheikh moo ñu jàngal ni bu leen nekk ay politiciens mais nekk leen ay acteurs politiques acteur politique mooy bu politique jotee nañ dem politique yi mais bu liggéey jotee nañu bàyyi politique bi te dem liggéey yi xëy na moo tax nag du chaque jour nga ñuy dégg mais heure bu farata jotee rek di nga gis ni waa PUR taxaw nañ ci diggante boobu nag ñuy profité di waxaale ni le coordonnateur parti PUR wala secrétaire général u commune Notto Gouye Diama au niveau PUR man Djibi Diaw maa ko yoroon 2017 ba 2022 bi ñu génn mais dañu def congrès bi ñu defee congrès yàlla dogal ñu jël ko jox ko keneen maam jëluñu ko sax mais dañu def congrès changement day am ndax da ngay am mbir mission la da am fooy jëlee benn mbir am foo ko yóbbu après da ngay arrêté keneen jël ko yóbbu ko léegi nag suñu mbokk Samba Diop bu Kër Mbir moom mooy nekk RG bi moom moo jiite commune bi ci côté parti PUR man nag maa ngi chargé lii nga xam ne moom laay def ni muy communication bi au niveau parti PUR ci commune Notto Gouye Diama mais nag li ñu ci mën a wax mooy PUR dans l' ensemble ñun ñëpp ñooy liggéey boobaak léegi tamit comme ni nga ko waxee bi parrainage bi commencé woon wàcc ci terrain bi ñun dèjà bu dee ci cadre parrainage au niveau département bi boo ko matal nañ li ñu leen laajoo ñoom doublé nañ ko ba dèjà kii nañ ko actuellement nii ci niveau commune bi gars yi ñi ngi def ay tournée d'ailleurs suba rek war nañu dem benn dëkk bu naan Gouye Diama ak yeneen pour def ay tournée ñun ci côté bi ñu man mooy xeexal askan bi ci turu PUR ñun ñi ngi koy def moo waral sortie yi ñuy def ñun ñi ngi xeexal PUR ci turu askan bi ñi ngi koy mën a xeexale mooy comme ni ñuy wax parti bi dafa war a jariñ askan bi ni mu war a jariñ askan bi mooy li askan bi mënul am wala li mënul dara parti bi taxaw xeexal ko parti nag buñ koy wax ay nit a tax ku gis Djibi Diaw fee wala nga gis Samba Diop wala nga gis Cheikh wala nga gis Baye Djibi comprendre nga xamal ni PUR la benn nit boo gis PUR la ñoom ñëpp boo leen boolee nag mooy PUR kon jàpp na ni PUR dans l'ensemble ci commune Notto taxawaayam en 2017 ba léegi musul dañ ci commune Notto te actuellement nii ñu ngi ci liggéey bi di ñaan ñëpp le soir de 25 février ñu am choix bi nga xam ni yàlla vision bi ñu am ko ba mën ñoo jàppale ñu jël réew mi jooyanti ko di nuyuwaay nag waa coalition Yewwi Askan bi nga xam ne ñoom lañ ko bokkal fii ci commune Notto gis nañ seen taxawaay y compris ñi nga xam ne ñoo fi nekkal waa Pastef nga xam ne ñoom ak PUR presque dañu bokk même dynamique bu ñuy doxee ci dëkk bi kon nag ñu ngi leen di nuyu bu baax à travers l'émission bu baax a baax dëgg la Djibi waaw kon ñu profité rek di nuyuwaat foofu coordinateur parti PUR di Samba Diop foofu moom sama nijaay ak xan la kon ñu ngi koy nuyu di nuyu waa PUR ñëpp comme ni nga ko waxee Oustaz Cheikh Gadiaga Cheikh Dior bu Ségal ak aywa waa PUR ñëpp rek fàttewuñ kenn kon bu ko defee Djibi ñu jublu nag ci dëgg-dëgg waxtaan bi Djibi gis nañ fan yi nga def benn sortie bi nag dafa mel ni yow daal dafa mel ni li nga meroon ñaari at yi passé yëpp li nga meraloon monsieur le maire dafa mel ni rek da nga ko koo yëppil ci benn vidéo boo xamante ni plus de 10 minutes la boo def fan yi ci Facebook gis nañ mu ngi wër ci réseaux sociaux yi Facebook bi ba fu demee ni WhatsApp yi maanaam nit ñu ngi koy partagé bu baax a baax mu nekk vidéo boo xamante ni daal yaakaar naa commentaire yi bari na ci lool parce que gis nañ ñi nga xamante ni ñu ngi ànd ak monsieur le maire ñoom it ñu ngi défendre seen bopp effectivement baax a baax Djibi lan moo yëg ba waral rek nga jékki-jékki rek jël vidéo boobu ginnaaw boo xamante ni monsieur le maire lancé na benn ànd defar ñaay waaw góora waaw comme ni nga ko waxee ci question boobu parce que comme ni nga ko waxee semaine bi ñu génnoon na def benn sortie nag mooy li ñuy wax léegi ki ñi miinul maanaam ñi nga xam ne miinuñu xëy na mën na nekk loo xam ne lu bees ci ñoom mais ñi nga xam ne miin nañ Djibi Diaw miin politique am miin ma ci sama liggéey ci commune Notto Gouye Diama su ma defee sortie boobu du leen bett xam nga lan la ñuy wax yéex na parce que daana am na ñoo xam ni durant maire bi ne fii dañ ma daan interpellé ci lu bari dañ la gëj a gis nga génn xeexal askan bi mais comme man ni may waxee combat wu ma combat business man damay combat ci principe parce que ñi ma yar ci politique comme ni ma ko waxee keppaaru Serigne Cheikh Serigne Moussa Wa ci principe laay combattre buñ ma Moussa na wax dama leen wax ni leen booba sa waay amugu fat ku ma Moussa na wax man la sa waay kër sa boo koy tabax lu mu dee dina diire 1 an pour mën a pare nga mën a tuxu kon nag nañ ko may le temps mu liggéey boo xoolee nag peut-être moo tax sax ma gëj a génn
mais nag dañu toll ci phase boo xam ne nag lii jot na génn ma parce que tamit dama xëy nii rek neex ma génn non non dafa am ay faits yu am ci commune bi am ay faits yu am ci tund wi ñu koy dund boobaak léegi ay mois nit musu cee taxaw wax suñu demee nag ba gis benn mbir bu judd boo xam ni dañoo bëgg a jël mbir boobu xaw ko féetale foofu ba askan bi jàpp ni looloo ko tax a juddu te en réalité forme bi loolu la mais fond bi du loolu ñun dañu war a mën a taxaw suñu rôle mooy ñu taxaw comme ni ma ko waxee alerter population commune Notto Gouye Diama loolu moo waral ma génn def sortie bi te li ma waxoon ci sortie bi tey laa koy gën a dëggal ci bu ñu demee ci biir émission bi dina am yoo xam ni ci sortie bi mën na maa wax ni moo tax changement am ci ñu commencé koo changer mais en réalité loolu mooy dëgg comprendre nga mouvement ànd defar ñaay bu dee am nga ci question peut-être mais foofu laa koy yem mais l'essentiel mooy génn ñu parce que dañu bëgg a génn dañu génn parce que li ñu wax boo digloo discours bi bokk ñi ñu wax képp koo xam yaa ngi yeewoo ci commune bi xam nga ni li ñu wax en réalité mooy li am te man bi ma ko waxee ba pare am na ñu ko jige ñoo xam ne woo nañ ma téléphone ñu échangeante am na ñoo xam ne dañoo dëggal li ma wax kon nag peut-être ci biir waxtaan bi naa la bàyyi ci ak question yi waaw baax na aywa kon léegi nañ taxaw foofu parce que yaakaar naa monsieur le maire kenn ku ne xam ne ni fonk na mouvement bi nga xamante ni moom la taxawal ak moom ñi mu àndal kon est-ce que lu garaaw lool sax bu fekkente ni ji bi dafa génn rek ni maanaam bàyyi leen business politique bi maanaam mouvement bi nga xamante ni monsieur le maire lancé na ko nekkul loo xamante ni daf koo def muy lu mu gëm mais daf koo def rek ngir business politique nga foog ni loolu est-ce que deful ni politiciens yëpp koy def itam ndax xam nga ni politiciens yi jamono ji surtout système bi nga xamante ni moom la ñu xam mbooloo lañ soxla kon léegi monsieur le maire moom itam est-ce que jotul mu dajale mbooloo boo xamante ni ëllëg comme moom bokkul mën nañoo wax ni bokkul ci benn parti jamono ji effectivement am na erreur bu ko daloon ci politique pour mu rattraper erreur boobu maanaam fexe ba erreur boobu mu mën koo fàtta est-ce que jotul kon mu dajale mbooloo ba mën a am ni kat lii mooy sama mbooloo pour mu jéem a seet élection 2024 yi nga xamante ni moom la ñuy dëgmal dans 2 mois mu mën a dem nag am benn politicien boo xamante ni dina ko jébbal waaw effectivement waaw mais xam nga góor mooy li ñuy wax xam nga en réalité ñun ay démocrate lan ni ko mën a waxee te Sénégal tamit pays démocratie la malgré nag yenn saa yi ñu bafoué droit yeeg yooyu mais bu ñu waxee ci démocratie mooy kenn ku nekk am nga liberté boo xam ni yaay xool d'abord li la doy nga def ko man noonu laa ko mën a définir Maguette Mbaye c'est un politicien wala monsieur le maire autant pour moi ñu baal ma ci kii bi parce que tey waxuñu la personne na Maguette Mbaye intéressé wuñu li ñuy wax mooy entité bi mu yor tey monsieur le maire am na droit def politique parce que xëy na ñun ñi sax mu ngi ci politique am na droit def ci politique libre na xool parti bu ko neex mu bokk ci libre na xool mouvement bu ko neex mu bokk ci wala mu taxawal ko loolu am na mais nag dañu toll ci foo xam ne tey loolu la ñuy bañ mooy business politique bi mooy nga signaler gauche jàdd droite mooy mouvement bi man li ma ci njëkk a déranger ba tax ma njëkk a génn mooy non mouvement bi ànd defar ñaay parce que comme ni ma ko waxee ci sortie bi góor bu fekkee mën naa koo répéter ñaay entité la zone des Niayes entité la xëy na ñoom daloo dindi zone bi sax mais zone des Niayes entité la ba Lompul ñaata commune ñoo fi nekk bari na tey zone boobu tey dafa bëri wax dafa menacé wu ci facteurs yu bëree bëri bi ci ëpp doole parce que bu nee zone des Niayes li ma ko wax la mbay la napp ak sàmm ak commerce soo xoolee suñ ñeenti facteurs yooyu yëpp dafa menacé wu suñ demee ci napp gi gis nga géej gi tey Kayar nga daan wax Fass Boy ñëpp tukki nañ parce que amatuñu luñ nappee ndax géej gi état jaay na ko gis nga situation yi na fa demee duñ ko répété parce que nit ñi xam nañ loolu wax dañ ci waxtu ci waa accord de pêche yi bu ñu demee ci wàllum mbay mi tey dañu am problème mu bay benn mooy système bi ni bayee dafa yàgg te waroon nañ ko mën a améliorer bu ko defee mbay mi production bi gën a mën a am rendement production bi mooy li ñu récolté maanaam gën a mën a am rendement am njariñ nga war a mën a ñëw jaay la nga defoon ci tool yi yàlla dogal nga mën koo génne am ci loo xam ne di nga ko suturlaaw léegi loolu amatul bi ci njëkk mooy frais yi dafa bari bu dee engrais bi dafa metti chômage bi romb nga léegi pomme de terre dafa metti soo xoolee li béykat yi di jàkkonte ci wàllum gasoil dafa metti te pourtant courant bi waroon na mën a jógee fii dem ca tool ya yaa may dégg mu yomb problème yooyu man yi dugg ci commune bi dafa bari ci zone des Niayes waxuma sa Notto dafa bari bu ñu ñëwee ci wàllum commerce bi tey marché Notto bokk na ci marché yi nga xam ne zone des Niayes comme ni ma ko waxee mooy capital bi suñu marché bi boo xoolee 2 mois yi ñu génn ñu mënuñoo consommer suñu produit local te ñu ñoraloo nañ produit marocain yi kese fa ne da ngay ñëw marché 30 camions yoo xam ni Maroc lañ jógee ñii yab carotte ñii yab suu ñii yab leneen taxaw stationné ñun suñ baykat yi nga xam ne ñoo nekk fii di bay sonn bu ñu defee 3 mois bu ñu génnee fee bu ñu demee dañuy am problème mu jaay marocain bi nekk Maroc xamoo condition yi mbayee ñëw indi fii jaay facilement dem ñibbi ñu am problème yooyu beneen bi si topp mooy suuf si nga xam ne depuis 2 semaines am na oto yoo xam ne ñu ngi stationné wu parce que nee na foofu dañ ko jaay ba dèjà am na dëkk yoo xam ne menacé wu ni day jóg waaw léegi loolu lépp am mouvement ànd defar Niayes bu fekkee day juddu
bu ma la yeewoon benn jour wax la ko sa xel mooy mouvement ànd defar ñaay kat kon jafe-jafe yi ñaay yi dund jafe-jafe yii la ñëw pour saafara comprendre nga kon dans ce cas bu doon mouvement boobu la kenn du taxaw di ko critiquer beneen bi stop mooy mouvement boobu mënoo koo defar ba pare ñi ko bëgg a defar soqe ko noto ñun loolu la ñu xam ndekete mouvement bi du mouvement ànd defar ñaay mais mouvement politique la léegi nag moom bu dee di politique il n'a qu'à mu politique mais zone bi ñu bokk muy zone des Niayes am problème war a am benn mouvement boo xam ne tey bi koy xeex bu waroon a taxaw mouvement boobu noonu rek lañ ko mën a tudde mu dem jël tur woowu def ko ci benn mouvement am gëmloo ñi nii loolu la te en réalité politique la te bi ma defee sortie bi la preuve en est que bi ma defee sortie bi 2 jours la dem saaw bi mu demee saaw ci discours am dafa confirmer ni politique la doon def mais bi muy doog a def taxawal mouvement bi waxoon ni politique la ñu sës ci moom woo na ma wax ma ko yaa may dégg loolu moo tax ñu génn attaqué ko mais foofu est-ce que waxuñu woon mouvement politique parce que yaakaar naa man gis naa ñoo xamante ni nee nan amoon nañu yéene bi ñu gisee ñu lancé ni mouvement ànd defar ñaay amoon nañu yéene ngir bokk ci adhéré wu ci mais ñoom daal nee nan li leen ci découragé loo mooy bi maire taxawee finalu coupe de maire Ngadiaga daal di ne lancé nañ benn mouvement ànd defar ñaay benn mouvement politique ñoom nag ñu ne comme politique lañ ci tudd te ñoom am na fu ñu féete ci politique kon ñoom dañuy dem maanaam ñoom fenn rek lañ féete ci politique daal te dañoo am seen parti politique kon mënuñoo bokk ci beneen mouvement politique donte am nañu yéene d'accord nañ ci turu ànd defar ñaay bi non xam nga mooy li nga wax léegi xam nga li nga wax léegi dafa am mouvement yoo xam ne soo koy créer tur bi forme tur bi dafa war a nuroog fond bi dëgg la yaa may dégg dama ne ñaay dañuy rencontrer ay problèmes yoo xam ne guddi yuñ toll nii cité naa ko fi du ma ci ñëwaat kon lépp loo xam ne dañuy wax di ko wax ñaay dafa war a nekk loo xam ni xam nga néew ma warul nekk mouvement politique mais du politique comme moom bi mu bëgg a def politique business parce que nag adduna lépp politique la defar politique la mais na nekk mouvement boo xam ni mouvement bu waroon a suudeewu la taxaw regrouper tous les acteurs yi nga xam ne ñoo nekk ci zone des Niayes la preuve en est que mooy mouvement boobu déjà am na parce que honorable député kii nu mu tudd sax député Assane Ndoye ak maire de Kayar ak ñooñu mais ba bërki démb woo naa benn nit boo xam ne bi ma koy woo dane ma ñoom ñi ngi Dakar ci benn coin di def réunion di xool naka la ñu gën a mën a organiser ba combattre li nga xam ne mi ngi ñuy menacé mais loolu dafa mel ni yàgg na parce que depuis bi Alassane Ndoye taxawee campagne wax ko législative ni am 7000 hectares yoo xamante ne mu ngi document bi yow it dégg nañ ci sa sortie bi nga ne yaa ngi document bi parce que Assane Ndoye ma ñëw fa parce que Assane Ndoye dañu ànd def campagne Yewwi Askan Wi campagne bi yaa ngi fa yaa ko doon couvrir ale loolu ñëw taxaw fii indi dossier yi ni dossier yaa ngi nii ni maire yëpp a toog sauf seen maire yaa ma léegi ba nga koy wax mi ngi sa kanam depuis lors projet boobu Alassane Ndoye bi ngi ci continuer di ko xeex ak maire yi waaw kon nag na gars yi seetaan vidéo bi depuis lors Alassane Ndoye bi ngi ciy xeex mu ne seul seen maire bi moo ci nungu ta wax muy Maguette Mbaye waaw léegi nag loolu bu amee bu ñu toogee ba tey parce que tey am na sa benn waaye bu ni ma non est-ce que mouvement bi nañ ko taxawalee war nañ ko taxaw man ne ko non man bañu ma nga ni mouvement bi nañ ko taxawalee waruñu koo taxaw nga bañ caa dugg d'accord parce que kenn ku nekk ak sa principe mais yow tu es le maire yow ñëpp yow la ñu yaakaar am na problème bu am même bu yow bu dee mënoo ci dara mais gënal nga wax ak sa population xam nga lan laay bañ koo ci wax mu la non maire amul jotu di expliquer mais maire amul jotu di expliquer te maire bu soxlaa ay nit ci campagne bii ñu jëm nii ni mën a bàyyi ba guddi mu dugg ci néegi raam bu demee si néegi sa xool du toog ci kaw de day raam nga ne ko noo kaay ci kaw mu la noo bàyyil ma toog fii soxla sa carte boobu léegi moom bu jafe-jafe amee ci askan wi moom nga ne amul temps génn loo xam askan wi xam nga tamit en réalité nañu bàyyi xel askan yi ñuy fowee yaa ngi dégg mouvement bi bu dee day politique am na ci droit parce que nag moom lajj na ci politique la jaat daa bëgg a jëlaat 3e défaite non mais sa waay maire dem fi élection locale gagné élection yi ñu nangul ko ci mbaaxu yàlla ak yonente bi ñu nangul ko askan wi ñu ëpp ci askan bi jël ko am ci moom yaakaar fal ko mu jël carte yooyu ñu ko fale yëpp dem verser ko Macky Sall bi mu ñëwee ci législative bi nun ko wan gënewul dëkk ñu laminé ko waaw ñu laminé ko boobu est-ce que du li ñuy wax ni ko français di wax maam nit day arrière reculer fekk da ngaa bëgg ñëwaat ak doole est-ce que du loolu waaw léegi nag moom léegi nag xam nga ni arrière reculer pour mieux sauter waaw d'accord mën ngaa reculer pour mieux sauter mais bàyyil xel ni bi ngay reculer yow li nga waroon a sauter te jàlloo ko gars yi dañ koo yokkaat baaru gaa yaa ngi waaj le set bi de lancement kii bi lancement mouvement AD bi mani kii ànd defar ñaay mani góor a li ma mën a wax ba man ko wax mooy man contre mon mouvement politique am parce que comme ni nga ko wax amatul parti politique bokk gis-gis dee na ça n'existe pas dee na déjà moom daa trahiroon génn dem ci APR dem na fa lam fa yaakaar amu ko fa léegi nag moom pour l'instant ni amul xob maanaam tey ci base électorale amul lu mu mën a jaayee léegi nag créé na mouvement am ñun liñ ci mënoon alerter en tant que acteur mooy alerte askan wax leen ni leen
mouvement bii bu leen jàpp ni mouvement la bu ñëw pour soqali ñaay defar ñaay déedéet mouvement la bu ñu tuddee defar ñaay mais mouvement la boo xam ne politique la na ci am base de données gis leader politicien bu mu ko mën a marchandé mu jaay ko la ñuy wax nag ñoom ñaar ba mu jox ko leader bi kooku mën wóoruma mais askan bi ci adhéré nañu xam te may la ma waxoon laay waxaat élection locale présidentielle lañ jëm yéen ñi ko yaakaaroon ba fal ko da ngeen am ci moom yaakaar 100 personnes yi ko faloon boo xoolee 60 personnes yi dañoo découragé wu ci moom parce que dañu waaj amul capacité léegi nag du ngeen yaakaar nit jox ko ab commune mënut a régler commune bi naa leen kaay ma jël seen loxo yóbbu leen ci ki mën a defar réew mi loolu foog naa ni nit ñi dofuñu di ko def élection présidentielle yi njëm kenn ku nekk sa responsabilité la nga xool ki nga jàpp ni moom mën a defar réew mi nga defar ko góor ñun dañoo yor parti ñeneen man du ma jéem a convaincre nit force ni ko kaay bokk sama parti damay ñëw wax sama programme am naa programme damay ñëw wax sama programme présenté ko sama leader présenté ko sama parti wan ko li mu liggéey ci Sénégal su ko doyee mu voteel ko su ko doyul mu xool ko doy mais nañu jàpp ne après le 25 février kenn ku nekk yaay sa responsabilité bopp ak lu mën di xew ci réew mi yaay sa responsabilité bopp am na ñoo xam ne ak lu miti dañ naan katat maca comme la ma waroon a def naa ko mais li ñu mën a wax mooy le maire de la commune de Noto yaa may dégg am na ku sës ci moom ko wax ni ko commune bi ñu jox doy nañu ndékki doy nañu añ doy nañu reer kon nag nañ ko liggéey te bàyyi mouvement bi non parce que xam am politique donc doo tudd yenn yi mais li may wax nii xam naa ko bërki démb dama la bërki démb ñu mu dénk mouvement bi am nañu ma woo du ma ji ma wax naa may dama teel a wax ak yooyu man ko bu ma teel a wax garaaw dinaa génnaat dinaa waxaat te le 7 maa ngi koy wax le 7 maa ngi koy wax le 7 maa ngi koy wax kuy dem demal ku demul yaa xam mais li ma la mën a wax mooy mouvement bi jamais fu mu mën di taxaw du mouvement boo xam ne dafa ñëw pour coqali zone des Niayes parce que maire bi ñu yor zone des Niayes intéressé wu ko la preuve en est que nag xëy na wax ji mën na tax mu kii parce que bi ñu génnee suñ sorti la laan demee dem na Kër Maral te Kër Maral dafa bokk ci dëkk yi menacé ni dañuy jóg dem na fa lan fa wax nag leerul waaw dem na fa mais lan fa wax leerul dem na fa beneen bi stop am na ñoo xam ne mooy li ma ci communication am na ñu koy sensé pour jii ma gëmloo ñu ni na réalité politique moo jóg mais jàpp naa ni moom xam na ni compteetul dara fii ci commune Noto ci base électorale lu dul supporter yi mu àndal voilà maire daa mel ni gaay ngi kii du gaay wan jox nañ ko loxo de dafa mel ni léegi kii bi ñu xam naa suñu waxtu sax jéem a xam naa émission moom lu bëri dinañ ko tënk kon te question yi xaajul mën naa ne yow est-ce que nga gis ni mouvement bi tam mënta nekk loo xamante ni fi la ñaay rawatina commune Noto gu Diomaye di jaare suqale ko ci li nga xamante ni mooy mouvement yi xam ne maire lancé nag bu fekkoon ñëpp ànd nañ ak moom ci mouvement boobu muy ànd defar ñaay waaw comme ni nga ko waxee bu fekkoon ñëpp ànd nañ ci mouvement bi muy ànd defar ñaay baatu ànd defar ñaay bi forme boobu bu fekkoon forme bi noonu la mel mën na nekk mouvement boo xam ne arme la fii pour zone des Niayes yaa may dégg mais mooy li ma la wax c'est-à-dire que loolu dafa am benn travail préalable bu muy laaj yaa may dégg parce que mouvement bi réunion bi njëkk a voté ba seen deuxième réunion photo yi man gis naa ko ña ñëwoon ca réunion bi mooy les mêmes têtes yi nga xam ne ñoom lañ faral ci seen équipe bu conseil municipal bi man nga defar par exemple li ma wax mën nga defar zone des Niayes ñi ci war a bokk yaa may dégg mënoo dem Kayar mënoo dem Fass Boye mënoo dem Mboro ba Lompol beneen bi stop nga bëgg a defar mouvement bu mel noonu acteurs yi nga xam ni différents acteurs yi nga xam ne ñoo séq zone bi zone des Niayes moo xam ci sàmm gi la ci mbay mi la ci napp gi ci commerce bi te ñooñu mënoo leen a dajale toog waxtaan ak ñoom est-ce que loolu mën na nekk ci xaar comme dafa mel daal bu ma la déggee da nga ni mouvement bi yow contrôle mouvement bi mais defil bi ci boppam nga contrôle non maanaam suñu turu Niayes bi mu jël mouvement ànd defar Niayes bi tur bi mu jël bëgg a nax askan bi wane ni maanaam Niayes bee ko tax te en réalité du Niayes mi politique la mouvement man kotuma mouvement bi nag créé mouvement na am 1000 adhérents moo xam mais nag bu ko neexee mu jël beneen tur mais c'est-à-dire que ànd defar Niayes ba pare bëgg koo masqué ci kaw ku ko dégg yo sowaay boo tëddoon bëgg di ma yéene gars yi tapp nga ne ma la gars yi taxawal leen benn mouvement nga ne ma mouvement bala ma la mouvement ànd defar Niayes nga nekk béykat wala nga nekk sàmmkat def naa alhamdulilah mouvement boobu nag ci leen war a mën a taxaw défendre suñu intérêt ñun waa Niayes kon daal dafa mel ma léegi da ngaa bëgg dañ ko waroon waxtaane ba pare ba Niayes bépp d'accord ci ñu door ko non bu fekkoon mouvement boobu la daal dama ne bu dee mouvement boobu waaw bu dee mouvement boobu la dan bala ñu ko def man par exemple mouvement boobu moo ko doon def damay waxtaane d'abord damay dem ci dëkk yi ko seeq waxtaan ak ñoom acteurs yi nga xam ne différents acteurs yi nga xam ñoo fi nekk moo xam ku mën di doon waxtaan ak ñoom ba pare ñu toog parce que loolu liggéey la boo xam ni mën na gaaw mën na bañ a gaaw mais dafa am procédure yu muy jaar nga toog ko ba mu ñor bu boobaa nag boo ko taxawalee bu boobaa da ngay am mouvement bu suréewu mais mouvement bii mu yor ni moom ñun waxuma man ma bokk ci wala kenn bokk soxla ñu ko mouvement politique la nag génn ni damay politique parce que élection yaa ngi jëm si ñëw am na fu mu bëgg a wékku amul base électorale bu mu yëpp parce que commune bi mënatul li diri si kenn léegi day jéem a créer benn mouvement pour masquer ñenn ñi jël mouvement boobu récupérer seen i données dem jébbal ko un politicien loolu mouvement boobu loolu ko tax a jóg te jusqu'à la preuve du contraire moo ko tax a jóg dinañ génn nan ma weddi nan dem ci commentaire nan ma weddi mais moo ko tax a jóg
loolu la en réalité loolu la. baax na kon Djiby kon yaakaar naa foofu mën nañ fee tënk. ndax ñu yokk nañ sax suñu temps mais ñu demaat juróomi minute rek. waaw Djiby gars yi neen monsieur le maire def na fi ñaari at ak genn wàll waaye gars yi nag neen liggéey na de est-ce que gis nga ni monsieur le maire am na réalisation yu am solo yoo xamante ni def na ko fi maanaam yow daal nan nga ko gisee daal maanaam ñaari at ak genn wàll yi mu fi def. waaw très franchement nag bon su ma ko doon noter daal su ma ko doon noter si 20%. mënu ma ko may sa 10 en réalité. non waxuma ko pour dingat ko. mais nag bi maire toogee léegi. maam projet bu fi maire entamé normalement maa def ko ba pare man inauguré ko. non man gisuma ko. il paraît que bu du xaw ma marché kër mbir lañ wax xaw ma. non marché kër mbir inauguré guñ ko mais maire taal na lamp yi dëkk bi leer na lamp yow yaa naa benn bon sama location. moom moo taal lamp yi. weer wi semaine ñaari semaine yi ñu génn nii. laajal ñun ñuy defar ay téléphone yooyu. du ñu toog 3 minutes yoo xam ne courant du coupé. yaa ngi koy suivre. beneen bi si mooy lamp yi. lamp yi man musuma gis maire bu ñëw fekk lu teg budget bu ñu teg war koo def ci hôpital faje nit nga jël xaalis boobu jëndee lamp ni da ngay taal lamp yi. waaw loolu moom dafa mel ni conseil doon nañ ko wax. yaa may dégg. dama ni bi muy doog a ñëw la taal lamp yi jël xaalis war a dem ci hôpital yi taale koy defar yokk koy lamp. lamp yi mu defaroon boo bëggee preuve en appui mooy bu guddee ñëwal ma dugal la ci mbedd yi. bu bii tàkkee di nga toog di nga romb 8 lamp beneen doo ko tàkk. pour man gars yi ñu ngi dépendre yi. mais sa waay ñun luy ay lamp. est-ce que lamp yi li ma bëgg wax mooy sànq wax naa ko maire yi léegi li ñuy liggéey dafa yomb te dañ ci nax askan bi na askan bi def attention maire yi dañuy ñëw ñu jox leen benn budget définir leen budget ba mu leer nañi ñu war a mën a ñëw ci marché bi defar marché bi ba mu ni cooy ñu inauguré ko ba ko fa dem defar école bi ba mu ni cooy ñu inauguré maire duñ def loolu xam nga ñu def dan naa la juróomi marché bi la fukki yi école bi la ñaar fukki yi hôpital bi la nga jël juróomi war ko def ci marché bi ba mu jeex nga doog a def doon ko def xam nga ñu def dañuy def fee dërëm def fee ñaar dërëm def fee ñett dërëm léegi nag amandoo 8 chantiers en cours koo ci toogal di defar mun naa maire ñu liggéey commencé na hôpital bi nga ne mun na commencé na terrain bi mu ne mun na commencé na nangam ba karam mandaam di jeex du àgg. est-ce que bañun kenn maire itam parce que boo jëlee maanaam misaal comme stade Noto bi jamono ji ñu ngi koy defar yaakaar naa loolu nekk liggéey am solo est-ce que bu jëlee xaalis bépp def ko Noto wala mu jël ko def ko kër mbir marché kër mbir ñi ci des dañ mën nañoo gis ni kat maire bi day liggéey dëkk sàngam rek bàyyi ba leen dëkk est-ce que loolu waralul kenn ku nekk ñu def fa tuuti maanaam misaal bu ne marché kër mbir dal di def école Tulla def naa xaw ma dëkk kii am na Tulla xaw ma bërëb am na école bu muy def waaw Tulla dégg naa ko ak bërëb benn poste case de santé ak école Guy Jama est-ce que doo yëg noonu lañ koy defee rek ba xam nga kenn ku nekk jot sa wàll ci ama li may wax góor mooy ñun suñ maire yi parfois dañu xamul ay priorité parfois dañu xamul ay priorité te ci seen biir liggéey da ngay xam ne xamuñu ay priorité mooy bi boo duggee ci école primaire yi booy ñu ngi toog A3 ba léegi A3 école kañ la jógee foofu yaa may dégg yaa ngi tabax benn case de santé yaa may dégg te déjà am na case de santé yu ne fii yoo xam dañ leen a tëj ay problème matériel lañu am effectivement def naa ko sama sotti ay ci laan tàngoor waaw yaa may dégg am na fi ay case de santé yoo xam ne tey équipement ba ñu war a am amuñu ko mais bu ñu amul équipement ba ñu waroon a am rek déjà dañuy commencer fonctionner waaw waaw léegi nag lay tabax bâtiment mën na jël loolu nga compléter les en attendant mu commencer dox léegi ñu jàppandi si en attendant doo ko tabax moo tax mën na ñoom xamuñu ay priorité beneen bi stop mooy maire terrain la ñu wax terrain bi amoon na fi en réalité terrain commune bi amoon na fi malgré nag terrain bi waaw maa ngi ñëw maanaam nekkoon terrain boo xam ni la ñu soxla woon moom lañ ñu defaral dañ ko clôturer woon noonu rek bàyyi ko mu amoon benn espace rek presque boo fa musaan dem nawetaan ñax meeg yooyu xëy na ñëw na redressé na ko mais terrain bi même ci jamono yi passé amoon na ay jafe-jafe waaw amoon na ay jafe-jafe man gaa ngi ci liggéey bu baax non gars yi peut-être ñaari fan yi lañ fa nekk mais li ma la mën a wax mooy weer yi ñu génn parce que man centre foot ba fa nekk dama fay participer dama ciy nekk quoi xëy naa fa ay weer yoo xam ne benn maçon moo fay xëy barki dem am na benn élément bu ma fekk fi naa ma ba nga ko waxee damaa xëy dem mais 3 maçon laa fa fekk ma ne ko sa waay mu naa ma ne ko su ma waxee bu leen neexee mën ngeen a xëy ratifier ko mais terrain ba mu naa ma ne ko en réalité lu ma waxoon novembre lay pare barki dem commencé ñu ko novembre ñii ci ban mois waaw ñii ci ban mois ñii ci ban mois di fin décembre déwén sa duñ fa football nawetaan nan ma defi non nan ma defi waaw bu dee mën nañ ko nan ma defi beneen bi stop mooy terrain bi espace la boo xam ni multifonctionnel la terrain la boo xam ni mën naa am lépp yaa ngi dégg nañu commencé woon di ko def au début bu fekkoon jeunesse su Noto dañ leen cee bàyyi ñu konne ko kon maanaam mën nañoo wax ni ay luubal da ciy am
waaw non effectivement parce que jël dem même essentiel def naa yebaloon nañ fa benn très bien parce que demoon na fa am fa ay problème bañ biñ laajee kan fa fekk si dafa wax ne dafa prévoir ay magasin yooyu loolu ñëw na essentiel dégg nga ko magasin sur terrain waaw léegi nag li ñu mën a wax mooy terrain boobu Noto du football kese Noto dafa développé dañu war a am terrain basket handball volleyball am piste am lépp li ñu bëgg mooy est-ce que du terrain basket bi leen yóbbu Ngajaga yaakaar naa terrain basket boobu fu ñu ko def baax na parce que commune Noto Guy Jama 24 villages ak amooy fu ñu ko def baax na c'est pas que man xeexuma rek ni lépp daa war a ñëw Noto yaa may dégg tey pourquoi pas tey terrain basket am fii booy ngoon gi jot ñu jël fii oto dem kii dem def seen compétition ñëwaat bu boobaa transport bi sax du ci gérer mais dama ne li mën a am mooy dama ne li Noto commune bi soxla mooy soxla wuñu benn terrain te boo demee ci dëkk yëpp benn terrain la ñu am léegi nag na jël terrain football bi indi ko Noto na jël basket bi yóbbu ko Kër Mbir na jël handball bi yóbbu ko Ségal wala Kër Samba mën naa ne mais nañ ko am ba tey ji par exemple bu ñu amoon équipe basketball bu ñu waree recevoir ay nit yóbbu leen ci commune bi comprendre nga man loolu laa gëm mais li ma la mën a wax mooy maire pour l'instant ni en réalité pour te dire amul lu palpable loo xam ne tey man dëgg yàlla man maa taxaw fii ni maire lii moo fi def ba pare en tout cas am na yu mu commencé bii élèves yi daa mel ni léegi sonnatuñ ci transport non bu ne élèves yi sonnatu man dèjà barki dem laa am élève bu jógee Kër Mbir bu ñëw logé waaw te bu fekkoon maanaam sonnatuñu kon booy dootuñu logé non élèves yaa ngi logé élèves yaa ngi logé yaa may dégg xam nga ñun du mooy li ñuy wax ci principe ñun maire ñëwuñu pour sànni ko xeer ñun dañ koy souhaiter mu liggéey en beauté terminer en beauté ñun loolu mooy suñu yéene comprendre nga maire li may faral di wax ñun ñoo nekkoon woon ci opposition bi di xeex bi fi régime bi di nekk bu foro musaana am ñoo xeexandoo ak maire malgré nag daawul génn parce que ruelle bi waroon a nekk ci moom nekkul ci moom non bu foro amee ñun ñooy nekk ci kanam moom ci ginnaaw lay ne xam na li ma koy wax ma ne waaye ba non mais ñun dañoo yaru ñun góor ñu réew ñu de comprendre nga mais dama ni c'est-à-dire que fi ñu bëgg a waxee mooy il faut éviter la simplicité du silence olof daf ni ku noppi ba mu ëpp ñu tuumaal la yaa may dégg parfois nag day laaj askan bi nga nekkal nga signe man xam ne am ngay bëñ dañoo bëgg a wax ne ñun ak ñoom ñoo nekkoon doon fii di xeex yaa may dégg kon ñun yéenewuñu ko lu bon yéenewuñu ko savaan mais nag am na foo xam ne ñun ay politique dañ ko doon defee ay moroomam te ñun tamit buñ toogoo ñooñu defuñu ko buñ gisee ñu doxalul dañuy taxaw ñu doxalul yaa may dégg desee na ko fii il n'a qu'à mu concentré wu ci commune Noto Guy Jama liggéey ko dañ koy voter ay budget yu leer nañi commune bi am ay revenu yu baax commune Noto man li may faral di wax ñi may dem wala leen Maguette wala le maire de la commune de Noto solution lañ ko soxlaa commune bi manqué wul dafa am ñu am ba pare mënuñu koo organiser yaa may dégg ay solution nag boo ko mënul def mënoo créer kon nag loolu lañ koy souhaiter mais du ay dañoo am ay problème moom ay règlement de compte yooyu yaa may dégg mais nag en politique bu ñu gisee muy def faay boo xam ne lii arrangé wul askan bi non dañuy génn taxaw ak moom nag ni ko sa waay lii ngay def nii jëmul kër voilà ji bi xam naa question yi def na waaye ni ko olof di waxee li duuf si nag bi xajul ci li effectivement wala xajandoowu ci waaye yaakaar naa du ñàkk kon ñu amaat beneen occasion gën a mën a yaatal li nga xamante ne moom moo di waxtaan bi xam naa comme niñ ko waxee rek émission jotaayu ndaanaan la su ko defee ñu ci ànd ak GBS nag li ko tax a jóg rek mooy képp koo xamante ni bëgg ngaa defar affiche publicité wala affiche anniversaire moo xam da ngaa am mariage ngénte wala daal lu mu mën a doon rek wala sax même vidéo publicitaire dañ koy defar ngeen mën a jokkoo ak ñoom ci 78 476 95 46 kon bu ko defee rek ji bi dañuy wax sa dernier mot ci émission bi wala sax loo xamante ne mu ngi ci sa xel te bëggoon nga ko wax te mën naa am question yi ëssiwu fii rek ñu tàggatoo incha allah waaw non comme temps bi jeex na moom liñ ci dolli du bari parce que comme li ñu wax rek li ñu war a wax lépp xaju fi et je pense que dañuy juñu askan bi rek bon di am contentement ak mbégte depuis bi ñu woowee ni da nga préféré pour def ak ñun émission parce que xëy na aussi tamit bu la neexoon bon doo considération boobu du am waaw yàlla dogal na nag bii mooy suñ deuxième jotaay parce que am na jotaay boo xam ne maa nekkoon kii bi waaw présenté waaw léegi nag bii yàlla dogal tey waaw ñu ngi lay féliciter di rafetlu liggéey bu am solo bi ngay def surtout ci scène bi di ñaan yàlla rek liñ ci séentu mu am mais di ñaan commune bi tamit ñu jàppale la parce que comme ni ñu koy waxee tamit bu ñu demee ba ñu zone bi ñu ne am ay waaw am ay sites yoo xam ne tey dañoo ñëw pour feeñal parce que dinaa la wax benn affaire zone bi dafa bari ay ñu nekk diaspora ñu nekk en Europe génn te dañuy bëgg bu ñu yeewoo di xam actualité dëkk bi léegi nag ñun nag yéen ñii da ngeen di permettre ñoom ñu xam li xew fii seen xel di dal kon nag no commune bi jàpp ci xool nu leen mën a accompagner ba ngeen mën a avancer loolu lañ lay ñaanal di nuyu képp koo xam nag mi ngi seetaan téléspectateur ak fu waay man di ne ñu ngi koy nuyu di ko ziar lépp luñ fi wax moo drapé xëy na peut-être doomu aadama mooy wax
mais ñun li ñu doon wax rek mooy luy defar comme niñ koy waxee jiw politique bi yaatu na kenn ku nekk mën nga bay sa waar mais nag au delà de politique dafa am loo xam ne ñun dañ ko bokk muy commune Notto Gouye Diama ñun ñëpp ñu war cee bay suñu tànk léegi nag ki fi nekk ak ki fi nekkul dañu war a am benn ay relation yu ñu war a boolee moo xam kilifa diine gi kilifa aada bi ak ku mën di doon comme ni ma ko doon waxee sama première sortie bi liggéey bi mi ngi commencé ci chef de quartier bi ba kara fa ngay jëm di wax jeunesse su commune bi jeunesse bi ñu gën a dugalaat seen loxo ci fonctionnement dëkk bi di lancer appel mag ñi parce que góor loolu dama bëgg di ko wax ci benn kii mais parfois da nga koy wax yenn saa yi dégg yi mën naa bañ a àgg gis nga commune bi dafa am tuuti lu ko xaw a tabeel mu ñenn ci mag ñi waaw xëy na dina xaw a jafe comprendre parce que man li ma gëm mooy bu la yàlla mayee nga am njaboot nga jël sa njaboot yóbbu ko mu jàngi saako xam-xam ñëw nga mën a am ab téléphone whatsapp mënoo estaté nga ne ko defal ma ni estaté nga bëgg a def dara ci téléphone nga ne ko defal ma ko kooku ki la koy defal kon dèjà fi technologie toll ak fi àdduna toll am na lum la jiitoo kon am na foo xam ne bu ñu fa tolloo bàyyi ko te nekk ci ginnaawam protéger ko mooy li ma bëgg a wax mooy commune bi mag ñi dañoo nangu ko bàyyi xale yi jël responsabilité ci commune bi dafa am foo xam ni du ay wax a koy def mais kartan moo koy def dafa am foo xam ni du xel mu rafet mais xam-xam te ñoom dañuy jaaxale yooyu fi xam-xam war a dem ñu ni noonu nañ fi indi xel mu rafet fi kartan war a def ñoom ñu ni nañ fi indi kii loolu doxul nañu bàyyi xale yi ñu jël seen responsabilité ci commune bi parce que ñun buñ ñu bàyyee ak ñun ak ñi fi nekk di xamante nan parce que maire bi fi nekk nii am na fi ñu fi ñoo xam ne ñoo ko gën a diplômé surtout comme njàng gën koo xam fi jamono toll fi Sénégal toll fi réew mi toll ak fi àdduna bi toll buñ ko bàyyee ñooñu dina liggéey wala bu liggéeyul gars yi dinañ ko tegal ni ko yow lii liggéeyoo mais nag parfois mooy lan da ngay gis ku bëgg a wax sax mag ñi dugg ci ba nga bàyyi mu sedd kon nag lancé boobu maa ngi koy lancé commune Notto Gouye Diama mag ñi néew ma na mag ñi génn seen loxo ci dëkk mag du ci génn loxoom mais nag mag ñi mën nañoo ñaan la Serigne Cheikh waxoon mag ñi mën nañoo féete ñaan gi bu ñu gisee lu nar a yàqu ñu teel a alerté mais nag nañu bàyyi ci liggéey bi ndaw ñi jiitu ko loolu laay wax di nuyu ñëpp di nuyu nag di profité di nuyu sama waa parti PUR waaw di leen nuyuwaat bu baax a baax di wax askan bi aussi tamit bon di profité di nuyu suma candidat muy Aliou Mamadou Dia fan yi mi ngi woon Casamance doon def ay tournée mu nekk waa yoo xam nag góor a Nations Unies la jógee waaw borom xam-xam la ki mën a defar ku mën a defar am réew ñu ngi ci waaji kon nag ñu bàyyi ko xel bu baax a baax di waaw di nuyu ñëpp di nuyu nag fi nga ma fekk góor man ku may seet ci dëkk bi suñu kër du ma fa toog su ma néewul sama ñaari place yi may liggéeyee maa ngi fii Cheikh Assane Ndiaye quoi waaw fii laay waaw fii Cheikh Assane Ndiaye waaw fii mi ngi fii ci Carrefour bi waaw bi nga ko sama lala ngi nii waaw fii laay ñëw fii laay toog ba sama heure dem moo tax ku may seet maa ngi fii waaw ku bëgg téléphone waaw protégé yooyu xam nga publicité ko yooyu yëpp daal nga baal ma ci publicité bi nag chargé beeg yëpp télé yëpp daal sama rakk ju baax la ku bëgg rek nga ñëw incha allah moom borom baax la taalibe maam borom Touba la waaw mais Baye Fall tigali quoi waaw Baye Fall la quoi borom baax la voilà kon nag ñu ngi koy ñaanal moom aussi fii dem ba nekk ay magasin yu bëree fii daal mooy sama campus waaw di nuyu ñëpp di nuyu waa essentiel commune Notto Gouye Diama groupe bi waaw di leen souhaiter bonne chance jërëjëf ji bi am na solo ci émission bi nga xamante ni mooy niñ koy waxee jotaayu ndaanaan tey nekk première émission bi comme niñ ko waxee rek émission bi képp ku dul ndaanaan doo fi ñëw kon jàpp leen ni képp ku ngeen gis rek jàpp leen ni kooku mooy waaja aywa tey ñu nekkoon fii ci Notto Gouye Diama àndoon ak ki nga xamante rek moom moo di Djibi Diaw yor communication parti bi nga xamante rek moom moo di parti PUR di profité di nuyu seen kilifa gu mag di Serigne Moustapha Sy ibnu Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum ñu ñëwoon rek tey fii àndoon ci ak ki nga xamante ne rek ni ñu ko waxee suñu sponsor di GBS ngeen mën a jokkoo ak ñoom ci 78 476 95 46 ngir rek képp koo xamante ni bëgg ngaa defar affiche wala sax moo xam affiche publicitaire anniversaire baptême mariage ba ci sax vidéo publicitaire rek ngeen mën a jokkoo ak ñoom kon jërë ngeen jëf mbokk yi ba baneen yoon ci baneen numéro bu bees jotaayu ndaanaan yi